rahmatullahi taala wa barakatuhu. moo ngi sant sun boroom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm xaadimal Mustafa dellu di wax jërëjëf Sëriñ Tuuba jërëjëf Sëriñ Tuuba di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Sidi Mokhtar xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadou Mountakha yàlla na sama borom yàggal ko fi te wéral ay cëram ba liggéey yim sumb ngir liggéeyal ko sëriñ Touba yàlla kàttanal ko ba mu def ci lu kawe njortam ak mboolem taalibe yi di teg ci nuyoo boobu ñaari kilifa yi nu seq maag sëriñ Abdou Lahad mii toog fii muy sëriñ Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad ak sëriñ Abo Mbacké moom sëriñ Fall la nuyu sëriñ Abdou Lahad ak mboolem bokki taalibe yi ñu fi fekk ak bokki bopp yi buñ ci tuddee ku mel ni Cheikh Mouhamadou Mourtada mii mu àndal Cheikh Abdou Lahatum Cheikh Mouhamadou Mourtada mel na ni tudd na ñëpp dellu du bëgg lool ci jataay bi di tàmbalee nuyoo bëgg yëpp yow sëriñ Abdou Lahad di lay ñaanal yàlla tawféexal la dëbb la kàttan ba yëg-yëg bi nga am ci sa maam ngir liggéeyal ko mu kawe mboolem ku tànkam jëm suuf boppam jëm kaw saa borom am na ko mën na ko te doyewu ko dara lu jox ko jàmm bu gërëm te bokk nga ci ndawi sëriñ Tuubaa yi nga xam ni sëriñ Tuubaa gërëmal na la boppam ndax jataay bii ñu nekk man yëg naa ni yéen ñii gisante ñi ngeen gisantu wut a ëpp ci jataay bi te ñëpp mboolem sëriñ Tuubaa la wallaahi ñi ngeen gisantu wut ñoo ëpp jataay bi te ñëpp mboolem sëriñ Tuubaa la kan ku fi nekk jëlal si lépp ma jox ko sëriñ Tuubaa di santaat suñu boroom ci barab bi ñu toogaat muy barabu sëriñ Tuubaa muy Masaalikul Jinaan baat bi doy na lépp tur bi doy na lépp te suñ jàmbaar yi fi jiitu ki nga xam ne moo waral lépp muy sëriñ Tuubaa la taxat ñu indi ko fi bam naan isa sakartu saalikal mabita wa saalikal amoor taarat jihaadi il bila irmaa yi ñuy dem ba sëriñ Tuubaa wan wet boppam ci jamono ci ak njabootam ba ca njëkk mooy dem booy dem isin benn tëri am na barab bu njëkk na am barab ba sa maama fexe wax ca lu lislaam nangu bañ bàyyi ko ñu dellu ñu jox barab fii la cay xew ko nekk xam na ko nekk boobu sëriñ bi day wane li lu mu jëm lu ne day jommal la jiitu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dikk teg xeer bi dikk njëkk ci sët sëriñ Tuubaa yi ngir nekkal sëriñ Tuubaa ci course yàlla na yàlla fayal ñu ko def ci njàmbaar gu mat sëkk gu gàtt lool wane boppam lool ci Cheikh Mouhamadou Fadar ci bëggum bëggan sëriñ Tuubaa ñu jóge ca taalibu sëriñ Tuubaa soppeeb sëriñ Tuubaa ba muy Cheikh Sidi Mokhtar dikk aw ko ci liggéey bi ànd koog yéen mboolem taalibe yi ngeen nangul ko jël seenu ñàq di ci def ba def ci lu kawe njortam lool mu liggéey ko ci daanaka diiru juróom benn at jàpp juróom ñaari at lam ca def lépp tudd na luñ ko tudd waaye muy jëmm joo xam ni
danaa am lu woon ci wax tey am loo ci xam ni fekk ñeenti weer dañu ci teg seen bët mooy diirim lim fu nekk lu nit rëy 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 ndomb ak tànk ci wàllu àdduna mënoo am taalibe sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañuy indi dajal seen i juróom ak seen ñaar dërëm di ko indi daara sëñ Tuubaa yi mënoo am mu daggal la loola bu dikkee ci biir day la koy recevoir ngir war may sëñ Tuubaa jëmm la joo xam ne it kenn xamu ko woon ñu ci bari xamuñu ko woon bala moo toogal sëriñ Baara am ñoo xam ne xamuñu ko woon bala moo toogal sëriñ Tuubaa waaye loolu lépp sëriñ Tuubaa mooy wane ni pusa la te pusa lay tax ñu ni ko jariñoo mooy cat la kon dañ koo jege ba am na ci loo xam ni am na ñu gën a mën a yey wax ko waaye sëriñ Abdou Lahad boo jëlee bis bu toll nii ñu ciy durus alxuraan di ci jàng alxuraan di ci durus xasaayid di ko ci yëkkati nga jël ko jagale ko Cheikh Sidi Mokhtar defal nga ko mboolem koy ab murit waaye defal nga ko mboolem koy ab jullit mu daa fekk jàmbaar joo xam ne muy Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mu mel ni Sëriñ Tuubaa la ko tax a jóg mooy lislaam kon dañ leen di siyaare ndax sëñ bi moo ko bëggoon moom la doon doxe ba niñ ko noppee gis ci sayir muy boole lislaam bépp kon mbooleem ko fi nekk bi ndikkee xasaay gi ñu doon jàng ñu mel dañ koo taxawal ngir noonu dañuy jégul loola di ko jégal mbooleem talibé yi waaye nag mënut a ñàkk ndax moom mii di Cheikh Abdou Lahad nekk fi tey suñuy sëriñ lañ bokk ndax ñun lépp tax sëriñ Tuubaa suñu sëriñ la kon noo ngi leen di siyaare di sàkku ci yéen ngeen fasal Cheikh Sidi Mokhtar ci barab bi ñu nekk nga xam ne yitteem jépp mooy liggéeyal ko sëriñ Tuubaa yàlla defal ñu ci ndam ba ni mu ko bëgg ñu am ko te lu ñu fi jaamu yàlla muy addee sëriñ Tuubaa pàkk bi pàkkub lislaam la pàkk bi pàkk mbooleem koy wax asadu an laa ilaha illa allah ci nga bokk Cheikh Sidi Mokhtar loolu la doon dox di ko waxee di fab alalam di ko def ci liggéey sëriñ Tuubaa bi di fab alalam di ko def ci jullitu sa borom yi kon buñ tuddee sëriñ Basiru duñ leen mën a ñàkk siyaare koo xam ne diirub lif sëñ bi nekk ñoo àndoon ci liggéey bu lislaam bi muy sëriñ Abdul Aziz Al Ibnu kon moom it lu fi sëñ bi nekk ànd nañ liggéey bi ci liggéey bu rafet ngir lislaam ba li fi am néew musu fee am waaye gëj na fee am kon yàlla na la yàlla sotti ay xéwal ci seen kaw noonu ñi fi des mu dimbale nu ban mën a am ngërëma sëñ Tuubaa seytaan ba dox suñu diggante sëriñ Abdou Lahad liggéey bii nga nekk bul fàtte samaam la ma waxoon laa taamunoo makaida saytaani xablu firaaxi rooli abdaani bul naagu mukk ne saytaani tëdd na ngir bàyyi nga maa doxal sab liggéey ndax ñu mel ne yow la yittewoo waaye danañ gëlëm lafañ tëx lompañ ba duñ la mën a gis te loolu bu amee rek liggéey bi nga bëgg liggéey Sëñ Tuubaa da nga ko def loolu tax ma di ko wax mooy mbooloo mi ànd ak yow di ko def ñi ngeen ci xam ñi ngeen ci gis ñi ngeen gisut na ngeen xam ni lu ëpp yéen ñi ànd ak moom xaj na yéen a ngi gis yéen ñi ànd ak waaye am na leneen lu làqu ci ginnaaw loo xam ni yàlla rek ka mën a xam digganteem ak Sëriñ Tuubaa jayu moo ko wax moo lu ko neex Sëriñ Tuubaa damaa ñor ba lépp lu jóg jëm ci moom la ma ca gis rek laa ciy wax foofu wut Sëñ Tuubaa foowulu ko yéen ñi ànd ak moom it wolu leen lu Sëñ Tuubaa kan jàppale ko ngir Sëñ Tuubaa te xam ne bu ko jàppee seen adduna dana baax seen yowmal xiyaam dana neex te góorgóorlu ci li nga xam ni moo nu boole Sëriñ Tuubaa moytu ko wax yi ak liy jot li ki wax di wax du war wax suñu diggante noonu suñu jëm bopp ak suñu diggante ak taalibe yi ak suñu diggante ak suñu mbokki jullit yi ak suñu diggante ak mbokki réew mi na ngeen xam daal lépp lu fi waay jàpp lu dul Sëñ Tuubaa da ngay nax sa bopp képp koo fi yaakaar njariñam ku dul Sëñ Tuubaa da ngay nax sa bopp kenn mënu fa jëriñ kenn dara kenn mënu la fi kenn dara ku dul Sëñ Tuubaa lu fi nit rëy mbubb ak lu fi nit rëy ndomb balaa waxtu bi ngeen fekk ci ci mbedd yi muy dox kon nag yaakaar leen Sëñ Tuubaa doyloo leen Sëñ Tuubaa
ànd leen ak sëriñ Touba nangu leen sëriñ Touba te jëf ci sëriñ Touba buñ ko defee lu bëgg dañ ko am sun xol dafa sedd ci jëf ji ak mbooloo mi ndax buñ gisee bañ fa njëkkee ñëwaat fi ak ni mbooloo ma yokkee danay xam ni liggéeyal sëriñ Touba rek am solo yàlla ne leen yàlla booleeg sëriñ Touba ni ndox ak suukar di def boole naan boole jox sëriñ Touba te yaakaar na lu may am yàlla ne leen sama borom taxaw pakk bii nag ngeen ñaanal ñi ko yéene woon ak ñi ko tàmbali ñëpp yàlla defal leen tawfeex di sant ñi nga xam ne ñoo ko yore liggéey bi te ñu dénkal leen ko muy ko mel ni mbakk yi fe ak ñem ko àndal ndax it bu ñu yeefasoon di agsi fii kan ñu ngi sant ñëpp di ñaan ñëpp di la ñaanal sëriñ Abdou Lahad yàlla guddal soo fan wéral say cër kàttanal la ba li nga bëgg def sëriñ Tuubaa yàlla defal la ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu